Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne tey nag damay wax ak sénégalais yi nga xamante ne rek dëgër nañu fit ñeme nañu yàlla te ñeme gàddu bàkkaar dangay dajeeg nit di ko laaj diw waaye yow xam nga diw mu war caa mën a maandu wax ca wax ju rafet waaye du ko def diw xam naa ko kay diw mi nangam ak nangam waxal ko wax ju ñaaw joo xamante ne ka ko doon laajte bu gisee nit ka sax du ko teg muy nit du ko respecté du ko faale du ko nawlooti ndax wax jang ko waxal te taqewu ca laalewu ca. Sénégalais yi bàyyi leen dëgër fit ak ñeme yàlla. yow di nga xam nit sax ñu laaj la nga ne xamoo wala nga xamal nit dara sax ñu laaj la nga ne xamoo lépp ci maandu la bokk maandu waaye am nañu jot fimiste nañu saytaane ràmbaaj di ruutaale ak di jaxase doo xam nit bi doo ko xamaanoo ñu wax la nit nga ne yaa ko xam waxal ko lu ne wengaara loo xamante ne sax weñ bu ca dal dee leen waxal nit ñi wax ju baax boo xamee nit ñu laaj la ko wax ca wax ju rafet boo ca mënul wax ju rafet nga ne man kat xaw ma nit bi maandu jàpp sa njàmbur waaye fi yàkkamti nañ ba ñu laaj la benn nit waaye yow kii xam nga ko nga ne kii di nangam te fekk na yow li ngay wax dara xamoo ko ci parce que nit dafa jafee xam nit foog nga jege ko waxtaan ak moom pour mun ko xam nit mënoo ko gis nii rek de loin xam mooy kan foog nga jege ko waxtaan ak moom seq ak moom ay affaire pour mun ko xam mais yow xamoo nit benn yoon nga ko gis wala ñaari yoon ñu laaj la ca moom nga wax ju bon wax ju ñaaw ne xam nga ko. am na ñu gën a dëgër fit nag ñoo xamante ne day ñëw naan la Wally Seck xam naa ko kay nangam te musuñu gis Wally Seck à part télé musuñu gis Youssou Ndour à part télé musuñu gis Thione Seck à part télé kese lañ lay gis de. bu dee ñeneen ñi de loin lañ lay gis wala di la dégg nii rek mais boo leen laajee dëgër fit gi ñuy dëgër fit rek wax ca wax ju bon ju ñaaw kooku nu mu bonee kooku nu mu nangam taanee nangam wax ca wax ju ñaaw joo xamante ne weñ bu ca dal rek daal di dee. bàyyi leen soxor ak am jot di wax ci nit bàyyi leen soxor ak iñaan Sénégal bu ñu bàyyi woon soxor ak iñaan rek léegi dëkk bi avancé. mais nit dalay gis am xalaat bu rafet ci yow ñëw laajte la ñu war koo wax lu rafet ci yow mais ñu yàq wax fa wax joo xamante ne yow doo xalaat ne sax yow lii ndax nit war na ko mën a waxal nit ñu waxal la ko. dee leen waxal nit ñi lu rafet. ay Sénégal ba mel dafa diis de ku yaakaar ne fii dangay dund ba màgget rek daal di delluwaat nekk xale yaa ngi nax sa bopp. day ñëw télé ñëw parce que di nga mën ba jékki saa mënatoo fii kenn mënu fi yàlla rek a mën te yàlla rek a am yéenantewal jàmm yéene leen nit ñi jàmm kenn ñaanu fi kenn mais nit ñi nañu yéene wante jàmm mais nit dalay gis bëgg la xam laaj la nit mu war a wax ci yow wax ju rafet wax fa wax ju ñaaw ba nit ka bu la gisee sax dalay jéppi la te yow xamoo ne sax kii dalay jéppi parce que lan liñ ko wax si yow moo tax mu jéppi la te yow xalaatoo sax yow yëgoo tinoo loolu pour lan pour soxor iñaan iñañati rafetal leen xol yi rafetal jikko yi nit dangay baax rafet xol foo toolu sa xol bii di naayi yenn saa yi nit dalay gis naan la yow danga am yaram ñun dañuy am yaram parce que xam nga lu tax ñuy am yaram suñu xol yi defuñu ci dara lu bon dara lu ñaaw nekku ci yéenewuñu kenn lu bon dalal suñu xel di lekk lu neex di naan lu sedd bàyyi leen di yàqante diw xam naa ko te yow xamoo ko danga koy seen rek wala nga koy gis ne xam naa ko dëgër fit weesuwul loolu tey sama vidéo ci loolu la doon wax. I love you so much. Thank you.